ñun ay suufiyanke lañ suufiyanke boo ko déggee mooy ku moomul dara te kenn moomu ko loolu mooy personnalité am ñun ay suufiyanke lañ imam Ghazali bi ñu ko laajee lan mooy suufi daf ne mooy koo xamante ne la gën a doon farata ci waxtoom rek lay def xam nga loolu yaatu na xam nga tux yàmba drogue génn di agressé sàcc xam nga loolu du mooy farata ci sa waxtu kon képp kuy suufi rek loolu da nga koy def parce que lii farata mooy ci mbir ñu ne Junayd di kat mooy suufiyanke bi mu ne suufiyanke bi mooy doomi waxtoom mooy doomi heuram te ñoom niñ ko firee mooy koo xamante ne lépp loo xamante ne moom la àdduna laaj ci jàmmi doomi aadama yi moom la àdduna laaj ci nit ñi mun a exercer wu def liñ bëgg a def ci kaw na bi loolu noonu ñi nga xamante ñoo ciy taxaw ci waxtu bu nekk ñoo ñuy suufiyanke yi ci àdduna bi kon ma leen di waxaat di leen indiqué waat di leen jox ay indication ne àdduna bi war yàgg naa joxoñ suufiyanke yi surtout Sénégal surtout Afrique noire bi ñun dañoo bokk ci ñi war a porter islam jàngale ko ndax Serigne Touba defoon na ko El Hadj Malick defoon na ko buñ toog croiser su loxo seen jàngalee ngi si ñun seen ngëm-ngëm ñu ngi si ñun seen méthode ñu ngi si ñun kon ñun war a ñoo toog faw ñu jël porter